ñu wax ci lu soxal ab parking boo xam nag daanaka dafa disparaître ni mes ni menteng boobaak léegi en tout cas ay koppar ñu ngi ko cay tudd ay milliards yu tàkkuwaay arrestation jot ci daal di am loolee yëpp nag niñ ko daal di gisee mu nekk mbir yu doy waar yoo xamante ni ñu ngi koy daal di gis fii ci Sénégal te mu war a mën a leer ba tax Sandiougu moom ca talk show Walfadjri dafa daal di yëkkati li nga xam ne moom mooy ay kàddu joxe ca li nga xam ni moom mooy xalaatam waaye lu soxal wàllum justice en tout cas la mu ca daal di xam ne mooy liggéeyam képp la ñuy daal di def nañu fexe ba lépp li nga xam ni justice def na ko bu ñu ko tëkkalee ak lu soxal wàllum politique Sandiougu ñu teewlu ko. dafa am ay normes yoo xamante ni moom lay yëf yi kii gis nga tey jii. su ma ñëwoon jël portable buy jar tey 500 000. nga jëndee ko 50 000 buñ ma jàppee dugg nga mais boo ko jëndee prix bi nga xam ne moom la jàpp bu boobaa dañuy xam ni da ngaa xamut waaye bés boo ko jëndee prix bu gën a baa boobu bu boobaa yaak mën a yem. mais luye la lii luye. waaw mooy lépp rek c'est que il faut nga comprendre ni yëf yi ay catégorie yëf yi mooy la waat mais xam nga dama laa portable amut ay catégorie Assane dama la ko indil nu mu gën a wàccee rek portable amul ay catégorie amul catégorie ay portable dama la wax ne la tey portable buy jar nangam nga jëndee ko nangam buñ jàppee waaja nga dugg parce que yow tey jii am na portable boo demoon jënd sa portable iPhone yooyu nga yor nga ñëw jaay jëndee ko 25 000. Assane am na lu ci ne. loolu mooy mbir mi nag loolu mooy yëf yi leer na. waaw bu dee côté boobu day leer na. yëpp nag noonu la demee. parking bi parking mu Amadou Sall kon waa ji moomul parking kon moom Amadou Sall dafa liggéey dafa neex xam nga Omar dala ko tëggal ci benn kii bu mu def léegi mooy li mu expliqué wala ne la pare saa yi dañuy ubbi leen di jaare fa leen di fa dugal seen xaalis luyewuñu waaye dañuy dee daal xaalis ba waaye il faut maanaam blanchissement d'argent la il faut que ñu fexe xaalis bi am ci circuit yi muy jaar. démb rek maa ngi woo Moodu ak topp ne leen waaw man de am na ku ma daan gis mu yëkkati xaalis bu bari di joxe kooku moom fu mu toll ci jamono jiñ toll nii ñoom gisoo nuñ ko muy joxe ba leen nag réew maa ngi jubbantiku nag de parce que daan tiim ay saag ay millions di yëkkati rek di sëq rek di joxe. ba leen réew maa ngi jub am na yu bari yoo xamante ne bi boo koy gis rek am na lu ne ca ginnaaw loolu. parce que wax dëgg fa yàlla nag am na yoo xamante ne bi jaaduwul lii nga xamante ne bi moom la ñuy wax ñu naan justice bi yëngu na lan mooy justice bi yëngu na luy yëngu na justice bi day dox rek di liggéey ku mu laal say mbir boo nekkut ci yoon kañ kooku kañ ay mbiram yëngu ay justice moom day dox rek day liggéey dañuy liggéey teg yëf yi ci li nga xam ni mooy siraatal mustaqim di dox li nga gis amut lenn loo xam ni nekk na lu ñuy tuddee fayantoo donte nag ñu bari loolu lañ doon xaar defe woon nañ ni tey état bu faloo ñu bari dañ non waa ñoo seeka ñooñu tiitre loolu ñooñu seen bëgg ci la su fekkee ne vengeance xam nga waaw ñooñu waxuma seen wax xam nga li nga xamante ni bi tey moom mooy justice bi nii muy doxee nii la mën a doxee gis nga am na nu mu doon doxee tey leneen daal di ci am nit ñi ne diw mii de day fayantoo parce que dafa am fu yëf yi jóge moom laa la doon wax l'autre jour Assane ci émission bi ma ne la Sénégal dañoo jóge ci lu mitti ñëpp di gis ñii ñëw jot nguur gi ñëpp di xaar ñu fayu parce que xol yi giifagut président bi génnee kaso premier ministre bi génnee kaso sénégalais yu bari di génn ci kaso bi c'est parce que lan dañoo ànd ak parti bi ñii di génn di def ay kii ñii naan def nañ ma lii dóor nañ ma fii sama gi nga gis ñii blessé ñii gaañu loolu yépp am fi wóor na yàlla ñii bu ñu nekkutoon ay ndaanaan musiba am parce que am na ñoo xam ne bu ñu ñëwoon ceex ci nguur gi directement ñëpp ñi doon def loolu dinañ commencer di dal ci seen kaw te boobaa musiba am. D'accord. donc loolu moo waral riggal gi yëf yi nii la mën a demee
pour jàpp dem nañ ba ñi nga xamante ni bi tey Omar a ngi wax sànq di expliquer boo yi nga xamante ni bi gisoon nañ yëf yi ni mu doon demee jàpp nañ ñi ñii lañ war a dem nañ ba ñëpp naan yëf yi yeex na yëf yi yeex na yëf yi yeex na yëf yi yeex na ba léegi am na lu des mais chaque jour nguur gaa ngi maintenir yëf yi di wax naan li ñu gis mooy li Assane doon wax démb dina doy waar dina def ni loolu yëpp c'est pour désamorcer yëf yi actuellement nee nañ la parquet baa ngi commencé ñi ngi commencé di jàpp te nag attention sànq am na ñu ngi ciy wax Bécaye am na ñoo xamante ni li ñuy xaar mooy tur yi ci kaw mais am na ñoo xam ni ñi ngi lijjanti seeni mbir ci suuf mais kenn xamu leen am na ñu ñuy jàpp ñoo xamante ni bi ñi ngi ci suuf ñi ngi leen di jàpp ñi ngi wuy ji ñi ngi leen di jàpp est-ce que comprendre nga mais xam nga sénégalais yi dafa am ñu ñuy xaar tey jii dégg nañ Farba Ngom nit ñi ne woy Farba Ngom dégg naa nag ñenn ñu koy wootee résistance ak affaire waaso nañ bàyyi caaxaan mbirum waaso moom mënut a ne xam nga yooyu ñuy def noonu yëpp maanaam def combat perdre d'avance la mbirum waaso munu ci ne ñu ngi naan nañ jóg ay mbokkam nañ ko taxaw woon mbirum waaso munu ci ne dafa am voilà mbirum waaso munu ci ne comprendre nga munul ne c'est am na ko si bindoon sax mais da ko supprimer waat waaw xam nga yooyu nañ jël yooyu ñu teg ko ci suuf comprendre nga ko si bindoon ab texte ñii ay nit lañ yoo xamante ni dañoo nekkoon ci mbir non déglu ma yooyu loolu mënul jàll c'est que xam nga lu tax mënul jàll ni yëf yi demee la ci lan lañ la woo dañ laa gis fii ñëwal leeral li ñëwal leeral li ñëwal leeral li loolu leneen daf cee mën a dugg dara mënu cee dugg képp koo xamante ni kii defoo lenn du la dal waaye képp ku def mbiri na ko waxoon na ko ci campagne bi rek waaw Sonko dafa xam li xew rek xam na li xew yow mi xam nit ñi gis nga fi gars yi façon train de vie bi ñu doon dund xale yi ay dégg naa ay xale yu jigéen temps yi la passé ñuy wax ci portable yi ci TikTok yi daal di ne ana téléphone yi ñu daan tiitaroo gisatoo benn xale bu jigéen bu koy def gisatoo ko mel na ni ren iPhone kii génnut nu mu tëdd 16 mel na ni génnut te fi lañ ko daan tee di naaw dañoo dem ba jënd ay bët sax di ko def si ay bët lañ mujj jënd di ko def ay bët jënd wut ab téléphone jëndi bët taf ko si ginnaaw mu mel ne moom nga yor waaw léegi kay yow jéem a wuti bët jëndi bët taf voilà mu ngi noonu Elhadji Sa Ndiogou Mbengue kàddu yamu daal di ñëw bokk na ci en tout cas Sénégal ni mu nekkee woon ci jamonoy régime bi fi weesu en tout cas ñenn ñi xeej bi ñu doon xeej ji yomboon lool te gaawoon lool loolee nag wuute ak jamono ji niñ ko daal di gisee mu mel ni ay coppite yu bari nemmeeku nañ ko ci waaye